salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi doo leen nuyu bu baax di leen ziara di sàkku ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko da woon bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi gannaaw nuyoo beeg siyaare bi nu ñëw ak yéen ci seen yóbbalu safar ci njàngalem fukkeel nu tàmbalee ci waxi sëriñ bi ne alxaqu xaqun wala yanqalibu baatila والباطل باطل ولا ينقلب حقا معناه من كان على الحق وإن كان فردا فيأتيه الجميع وأن من كان على الباطل وإن كان معه الجماعة فإنهم يتركونه ويبقى وحده إما عاجلا أو آجلا. دعني لكم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. sëriñ bi ne dëgg moom dëgg rek la du masa wëlbatiku di neen di caaxaan nag moom caaxaan képp lay doon du masa wëlbatiku nekk dëgg mooy kenn ku ne dëgg ak caaxaan doo masa wëlbatiku nekk safaan ba kenn ku ne daa beru. nee na maanaam wax jooju mooy koo xam ne mi ngi ci dëgg day ak doonte da caa wéet nekk ci moom dong dana dem ba ñëpp fekk ko ca ndax dëgg moom day sax ne koo xam ne ci neen la nekk nag ci caaxaan njëlbeen gi day su gisee mbooloo mu baree bari ànd ak moom it na xam ne bis dana ñëw mbooloo mépp wan ko ginnaaw bàyyi ko mu des moom dong ci caaxaan ya benn muy tey wala muy ëllëg maanaam benn mu teew wala mu diggu waaye daal na xam ne daal nit ñi moom daañu ko mës a bàyyi moom dong mu wéet ci caaxaan ya. kon daa bu wax dëgg day sax ba faw waaye neen moom loo gis muy rëylu ci njëlbeen ga wala aw nit bari ca it ku ca nekk nit ñi danañ ko mujj wan ginnaaw mu wéet moom dong
salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk doo nuyu bu baax di ziara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci njëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf